لا إله إلا الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم بركة الشيخ الخديم والشيخ إبراهيم gannaaw bi ñu musloo seytaane sant yàlla sunu borom ci bis bi ñu ko yégee léegi ñu fekke ko ñu sant ci yàlla ndax ci diggante suba léegi ñu dégg na dara war koo teewe te yàlla dugul mu mën koo teewe kon ñu ngi sant yàlla ci bi ñu ko déggee léegi mat ay fan yàlla dimbali lu benn ex ak jàmm kon ñu ngi sant yàlla ci loolu lu ab jaam mënulul boppam tudul yàlla te yàlla defal kon ñu sant ko di siyaare njabootu Serigne Touba gi fi teew njabootu Serigne Touba nag su teewee ci ndajem Cheikh Ibrahima Fall am na couleur kon ñu ngi sant bu baax ñi fi nekk te Serigne Touba di seen maam ñu ngi leen di sant di leen xamal ne am nañ mbégte ci yéen di leen ñaanal ci seen dara leen maam yu tedd ja lépp lu ngeen bëgg yéen a xam yàlla li ñu ko yàlla defal te loolu di wàcc Cheikh Mourou Moustapha mu Cheikh Abdou Sakour Fall moo waroon a wax ma wax mu xam ne yoon wi kilifteef rekk a fi ne mu jox ma ndigal ma waxal njaboot gi fi teew wax ci kàddu yi Serigne Cheikh Fall ndigal nga xam ne li mu koy féete man su ko fa fekkoon nga lamb boosam def ko addiir ndax yoon wee baaxoo noonu kon ñu sant yàlla loolu di wax ne sëñ Moussa ak Serigne Cheikh Fall ndigal biñ santee njabootu Serigne Touba ñi fi teew ñu ngi santaat yàlla ndax bis bii tey jii am na ñeneen ñu ko woote yu bokkut ak li ñu woote kon sooy juree doom mu woote loo xam ne ku fa ñëw am fa yàlla kon nañ ko sant ba nga sant yàlla ba nga ko sant di sant waa dëkk bi itam di leen ñaanal ne leen lii kat ñu ngi ñaan képp koo xam ne jàpp nga ci balaa mat weer yàlla na sa borom wan njëriñoo bis yéen waa dëkk bi di leen dénkaat itam nag njaboot gi ñu fi am te seq koog yéen liñ leen koy dénk nag Serigne Touba Cheikh dañu mën seen bopp rek wax naa ko Cheikh Moussa Fall mais léegi ne ko gën sa bàyyi moom ci Serigne Touba rek la commencé woon fale soo gisee ñaanoon Serigne Touba koo ci lim maamam am nañu ko xam waaye ñi ci commencé Serigne Touba koo ci lim ñu xam
kon nit ñi fekkoon nañ leen ñuy tari alxuraan di xaafisu alxuraan di aalim waaye beneen moom ñu ngi ko gis seen maam bi tamit mu ñëw kon noonu nan santaat yàlla bu baax te sëñ bee di meer bi wax na lu am solo Sëriñ Tuubaa njariñul adduna la waxuma la Sénégal kon nan góorgóorlu waat bu baax sant itam Sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor mu Sëriñ Cheikh Fall ndigal mi jiite rakkam yu baax yi nan góorgóorlu Moustapha nag mooy sëñ ci bis bi di ko defal waaye da ko ànd ak magam ak rakkam yàlla nag mooy defar mooy maye ñu sant ci yàlla defar gi mu leen defar ndax su la yàlla joxee njaboot loo tax bi njaboot nga mel ne la gën a nan ko sant yàlla ndax bis bi yàlla sàkk ñu ne àll motta nawe matt ñu ne ah kay am na àll bu am comme soo yoree doom mel ne la gën a da nga koy sant yàlla njabootu Sëriñ Cheikh Fall ñi fi nekk ànd nañoo ñoom ñu teew kon ñooñu itam wane nañ ne ñi kat suñuy doom la waaye ñoom ñoo maase jamono kon nañ ànd ak ñoom ci bis bi sante ko yàlla kon damaa wax ne nan góorgóorlu war bu baax te gars yi ku tane nii na nga ko dimbal ku mën a jàppale nit ci lu baax jàppale ku bëgg ku la jéggal da ngay jéggal adduna amul solo te ñi gënoon ci adduna ñu ngi ci biir suuf kon jàppale ñun ñi fi leen parce que borom tubaab duñ fi yàgg duñ fi continuer luñ fi yàgg lañ fi yóbbu man nañ fay yàgg ci jàpp nit weesuwul ñetti fanweer bu njëkk bi ci la wërsëg di dugg ñaareelu fanweer bi doole day néew te dootul doole ñetteel bi mënatoo dara te loo ci defut yàlla perte na sëñ bi naan waxante dëgg ñun ñi fi toog ku ne sa diggante sa borom xam nga su leeree xam nga ko su lëndee nga xam kon nan góorgóorlu waat dimbuleen te defal yàlla jaamu yàlla nag seen maam ju baax nga dafa waxoon ne dabe ndab kon nan fexe ba nit ñi ñu di leen teral te koo teral ëmb sa sangal ku ëmb sa sangal ëmb sa gerte te koo fekk mu dina tooñ soo ko laaxutoo su la yëgee dootu la tooñ kon nañuy jéggaleen ci suñu biir te lépp lu leen nit di nëbbu fexeel ba bul ko gis nan def loolu loolooy lislaam kon ñi ngi sant waa dëkk di sant doomi imaam bi dégg nañ li mu wax di la delloowaat itam ab yóbbante ndax xam nañ ne ku dëkk ci ku ñëw ci dëkk war ngaa nuyu imaam bi waroo jiital kenn waaye ñun danoo baaxoo moomu suñu bopp danoo baaxoo fu mu dem fu ne lu mu fekk muy Sëriñ Tuubaa bi jiital ko suñu bopp ndax nit su fekkee daa gëm leen te du ca dellu gannaaw loolu war na caa jeextaat ñun Sëriñ Tuubaa rek la nag suñu jàngee alxuraan addiyee Sëriñ Tuubaa te toujours damay wax ni nit mën a jàngi taxut a baax te yéen a xam ngeen ko ñu ngi daje ñëpp ndax borom xel lu mu bëgg a xam-xam waaye baax na da ngay jëfante nit ki mu war na kon nan góorgóorlu wax suñ seen ndigal de xolam seen na xale nit dal na sëñ Bee Njaay wax na ko te fu mu mos a dem fu ne tool la ko wuti néewul kenn kaay dafay wutul tool fexe ba nit ñi di ci jëriñu mu ciy jëriñ ñi kon kooku mat naa ñaanal mat naa jàpp yow nag sas nga sa bopp waaye sas na loolu may wax nag boo ko tegee sama loxo balaa déwén ñu taxaw mbooloo fi ne maa ngi nii Assane Fall laa tudd yaa ngi ci dëkk bi maa ngi yow dëkk bi yàgg na tey ñu suñu borom dawal miinante mi soriwu ma maa ngi Thiès ñaar fukki kilomètre ak ñeent ba ci kër ga yu teg tuuti maa ngi lay xamal ne la soo ma ko jotee balaa bis bee delsi balaa mat weer mu tàmbali loolu moom ndigal lu sotti te itam bu mu sëñ bi jotee danaa ne ko sëñ jox boobu kër ah danaa ko wax ah danaa ko wax waaw man Assane Fall daal danaa ko wax loolu ñeen ñëpp na leen leer
loolu leer na kon Moustapha sa bis bi am na médaille bu wér a wér sa bis bi am na médaille bu wér a wér waaye suñu Cheikh Fall Baye Góor sa maam bu baax dafa waxoon mbir mu ne nday cala ko dafa waxoon ne mbir mu ne nday cala ko kon jigéen ñi na ngeen góorgóorlu bu baax jigéen moo mën a taxaw ne danaa jur ci kenn du ba danaa jur koo xam ne tudd ku baax xoole kon na ngeen góorgóorlu waat bu baax bàyyi nag su ma waxoon barke comme noonu ndeyam jox ko da ngeen ma jégaloo waaw pardon waaye barke yàlla da koo moom ku jëf mu fay kon na ngeen góorgóorlu waat ci jëf ak góorgóorlu kon sëñ Modou Moussa yow mi xam ne yaa fi Cheikh sëñ Galas yow mi nga xam ne yaa fi ànd ak seen mbokk te fii sëñ Touba da ngeen ñaanal mbooloo bi seen aajo fay ku fi am rajo wala jàngoroy xol wala yaram buy métti sa maam mën naa saafara lépp ni ngeen ko ñaan suñu borom faj suñuy aajo am na fi taalibe yoo xam ne ñu dem sa am nañ yéene joo xam ne suñ saa yoon luñ fàtt ci kër suñ Tuubaa waa luñ rëdd suñ Tuubaa kër suñ Tuubaa ak seen ñu ko fa yéen ñaanal taalibe yooyu saa borom dimbalee leen dañ mën a jëf kon loolu maa ngi leen koy ñaan di xam ne itam ne Moustapha noonu sant nañ yàlla gërëmaat nañ yàlla am nañ mbégte di leen xamal ne nii képp su juree doom ba mu teg tànkam mu teg fa tànkam xolam seen te loolu Fall am na sa mag yite ko ak yow ak say rek ñi ngeen bokkal sëñ Cheikh Fall ak ñi ngeen bokkal képp koo xam ne njabootu Cheikh Fall la te muy doom ci yéen te muy rakk ci yéen ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp na ngeen góorgóorlu ci jub ak xam seen bopp seen ngor gi ni ngeen ko téye boobu kenn mën a xam lu leen manqué ci yéen yàlla mooy teral nit te lii bu juddagul wala moom na ngeen fexe ba sàmmal ko seen bopp kenn du leen ko yàq kon njaboot bi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm soxna yi gërëm nañ leen sant nañ leen ndax nday su taxawee si keroog doom nday ja wàcce na kon jërë ngeen jëfati jërëjëf nag gàtt na waaye di su wax mukk ko jëful daal kon ñi ngi sant mbooloo bi fi teew di sant taalibe bi di sant jullit yi lii may wax nag su fekkee baax na mat na njaboot gi la ñu sant Mbacke di Sëñ Tuubaa di seen maam ak Cheikh Mourou Moustapha ak yéen ñi tey nuy seen baay ak suñu Cheikh Fall liggéey muy suñu kilifa di suñu sëriñ di Sëriñ Cheikh Fall tey ak njaboot di Sëriñ Cheikh Fall gépp loolu ñoo ko wax su rafetee su màggee Assane Fall jël Assane Fall kon maa ngi sant taalibe fi teew yëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ku ci ne yaa xam na nga bëgg yàlla na ko yàlla def la ma déggoon góoru Saalum Saalum booy ñaanal ko Sëriñ Cheikh Fall googu ñaan dafa faal yaa xam ne nga bëgg yàlla na ko def waaye yéen itam yéen a xam yàlla na ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon nag yow ñaar sant nañ la gërëm la beral la sa sant ak sa ñaar ak suñu gërëm ci li ñu defal te nu waroon koo defal suñu bopp nga defal na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi Cheikh Bamba Baddo ci biir lëndëm gi wër nu budul ko nag lampam bi ci biir xar